ñu ñëwoon ak yéen ci xaaj bu njëkk bi di dellu si ak yéen ci xaaju ñaareel bi insha allahu taala. xam ngeen ne ñi ngi yemoon ak yéen fi nga xamee ne ñu doon laaj asaka yi ñëw nañ ci Sa'laba ba laaj ko asaka wan ko na muy tëddee mu gis na loolu daal diis na ci moom ba ne leen loolu lempo rek la daan na leen dem leen ba wàññiku. gis nga bi ñuy jaaree ci jëmm jooju nga xam ne mi ngi bokkoon ci Banu Sulaym moom itam noonee mu doxalee ak ñoom na mu rafete nga xam ne la gën a baax ci ak juram loola la tànn ngir jox ko yàlla. ñu war a ñëw nag ci ñoom ñooñu bi ñu wàññikoo ba jaaraat ci Sa'laba kon ñoom ñaar bi ñu wàññikoo ba jaaraat ci Sa'laba waxaat ko liñ ko waxoon. Sa'laba ne leen waaw léegi mbind mi wan leen ma mbind mi ma xool. arooni kitaabakuma fa nadara fii ñu daal di koy wan mbind mi mu xool ko xool ba mu neex mu ne rek daal ma hadihi ila waxtul jisya seet naa ko ba seet ko waaye lii daal lempo rek la mu ne su ko tudd leen lu dul lempo moom daal ne léegi dem leen rek danaa xalaat xataa ara ra'yi dem leen rek ma xalaat daal loolu daal diis na daal waaye danaa ci xalaat déggal loolu. waaye ñoom bi ñu wàññi ko ba dugg si waat Madina ba ñu jaakaarloo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Basira ba ko sunu boroom may ñoom ñaar bi ñu jubee yonent bi rek la tàmbali naan yaa way Sa'laba cey Sa'laba sunu boroom natt na ko rek waaw qabla an yukallimahuma nee na ñoom ñaar biñ jubee yonent bi njëkk ñuy wax ak yonent bi di ko xibaar dara rek ci la yonent bi taam naan yaa way Sa'laba cey Sa'laba moom day suñ borom natt na ko rek ba noppi nag waddaa li sulami bil baraka yonent bi daal di ñaanal barke kookee nga xam ne moo joxe asaka ca anam gu rafet googee te bokkoon ci Banu Sulaym kon la xew ñoom ci seen mbir ma suñ borom xibaar na ko njëkk ñuy wax ak ñoom rek la yonent bi def nii ñoom nag ñu daal di koy xibaar mbirum Sa'laba fa axbarahu billasi sanaa ñu xibaar ko mbirum Sa'laba ne ko moom day wax dëgg gàntal na rek ñu dem tuuti rek suñ boroom daal di wàccee aaya boo xam ne day wax ci jëf ji nga xam ne moom la Sa'laba jëf te mooy wa minhum am na ci ñoom ñi gëm yàlla man koo xam ne ahadallah dafa daxalanteeg yàlla ci wax ne la in aataana min fadlihi lanasaddaqanna wala nakunanna min as-salihin ñoom de am na ci ñoom koo xam ne daa daxalante woon ak yàlla ci ne buñ ko joxee ngëneel jox ko baraka ci alal barkeel alalam mu yokk daa waxoon ne dana sarxe la ciy àq yàlla jëm ci jaam yi dana ko génnee te dana góorgóorlu ci jëf ju baax ba bokk ci gaa yu baax yi lana saddaqanna wala nakunanna min as-salihin sun boroom daal di xibaar mbirum Sa'laba daal ne am na ci ñoom day koo xam ne la waxante woon ak boroomam defu ko ndax lii la waxoon te falamma aataahum ba ñu ko joxee ñun yàlla min fadlihi ba ko yàlla joxee ci ngëneelam barkeel alalam nee na baxilu bihi dañoo nay ca alal jooja wahum ñoom mu'ridoona way dëddu lañ nee na am na ko waxoon lii de daalanteeg yàlla ci bu leen joxee alal ñu def ca lañ yàlla la mat a def nangu caa génne àq yàlla waaye ba leen yàlla joxee teraanga day dañu caa nay dëddu la nga xam ne moom la leen ci suñu borom digaloon suñu borom teg ci ne fa aqabahum ba tax na loolu mujj na leen nifaaqan ak naafiq ba nee na loolu da ko mujj yóbbi ak naafiq ak ñeneen ñu ko def moo tax suñu borom waxe ci mbooloo
daan ne dafa mujjal ak naafiq fi xulubihim ci seeni xol kon Saalaba ak keneen ku mën a doon rek ñamel noonu ñëpp yàlla feeñal na leen ndax wax na jëf jooju ku ko jëf rek la muy jur ci yow mooy ak naafiq fa aqabahum nifaqan fi qulubihim te suñ borom nee na naafiq googu kat da leen topp ba bañuy faatu topp leen ba bañuy dekk dajeeg suñ borom ilaa yawmi yalqawnahu muy lu doy waar lu leen ko yóbbi mu ne bi ma axlafullah ci kaw la ñu wuuteeg yàlla maa waaduhu ci la ñu ko digoon mooy la ñu digoon sunu borom ba noppi wor daa def ak wor ca loola def la neen wa bi ma kaanu yakzibun ak la nga xam ne moom la ñuy fen waaw ndax lañ jàppe ak daan jàpp ne lempo la jàpp ne taxe la bu jëm buy jaay doole déedéet ndax ki la jox moom moo la wax ne joxeel waaw ki la jox sañ na laa laaj ci lim la jox xaqun maalumun lisaaili wal mahrum bi nga xamee ne ay wàcc na nag suñ borom daal ci feeñal mbirum Saalaba dafa am menn mbokkam moo xam ne bi ay wàccee ba yonent bi jàng ko daf koo dégg ndeysaan daal di gaaw daw fekki Saalaba fa mu nekk ci àll ba daal di koy xibaar li suñ borom wax ci moom ci mbiram moo tax mu ne rajulun min aqaaribi Saalaba fa sami'a dalik fa xaraja xata atawhu fa qaala wayxaka ya Saalab qad anzala allahu fiika kaza wa kaza fa xaraja Saalaba xata ata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa sa'alahu an yaqbala minhu sadaqatahu fa qaala inna allaha mana'ani an aqbala minka sadaqataka bi nga xamee ne mbokkam moomu dégg na ayat alquran yooyu wàcc ci moom ci la dem fekk ko foofee mu nekk daal di ko koy wax ni ko suñ borom wàccee na aaye ci yow wax na nangam ak nangam ak nangam ndeysaan soxna ba daal di tiit nag daal di xam ne def na lu doy waar ndeysaan daal di daw dikk dellu si ci dëkk bi ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di bëgg yonent bi nangu asakaam daal ne ko maa ngi jégalu rek bëgg yonent bi nangu asakaam waaye yonent bi ne ko yàlla tere na ma jël sa azaka loolu dara gënu koo doy waar mu ne ko inna allaha manaani an aqbala minka sadaqatak yàlla ci boppam moo ma tere ma jël sa asaka sañatuma koo jël ndeysaan keroog Saalaba ba dafa xaacu di tibb suuf di sotti ci bopp bi mel na kuy bëgg a dof waaye taxul yonent bi faale ko mu ne ko man daal sañuma loolu ne ko lii nag say jëfa nag ndax man dama laa digaloon te defoo hada amaluk qad amartuka falam tu'tini falam tut'ini maanaam toppoo ma ci li ma la digal qad amartuka falam tut'ini digal naa la waaye toppoo ma da nga gàntal ba tey nag man it duma nangoo jël sa asaka ndax suñ borom tere na ma ko Saalaba daal di am lu ko metti lool yii yu mat a bàyyi xel la ak kenn ku nekk di ci natt boppam ndax boo koy xool ci naafiq la nekkoon koo xam ne day mel ni sax seetluwu ko nii day mel ni fi mu taxawaay bi gisu ko nii gisul fi mu taxaw place naafiq gi mu taxaw moom seetluwu ko dafay mel ni ndax bi alquran wàccee rek ba dëkkal ko ci nifaaq rek gis nga niñ tiite ndeysaan daal di daw dikk bëgg a joxe azakaam ñu daal di koy rejeté rek ci ndigalul yàlla mu metti ci moom lool mu wax yonent bi du moyu ko rek yonent bi nekk na fi ba nim fi jógee mësta nangu asakaam mësuta nangu asakaam ginnaaw bi mu demee ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóge fi sax ci jamono yi Abubakarin Siddiq dikk na ci moom bëgg mu jël asakaam am na bis mu dikkal Abubakar man ko yow day wax dëgg xam nga wàccuwaay bi ma amoon ci yonent bi qad alimta manzilati min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam
ak itam wa mawdi'i min al ansaar cër bi ma am ci ansaar yëpp xam nga ko kon nag tee ngaa jël sama asaka rek yonent bi ne ko déedéet du ma mën a jël sa asaka ndax loo xam ne yonent bi nangu ko woon a jël ci yow ba jóge fi du ma ko jël ci yow Abubakar daal koy gàntal mu daal di jaxasoo lool rek dundam gépp rek nax waaw waaye nag foofu tam mulaaxasa mi ngi fi lu mat a seetlu ki nga xam ne day ittewoo joxe asakaam ba buñ jëlul asakaam moom la ko naqari nga xam ne foofu la julli ñu tolloon da ngay tiit yow génne asaka ñu ñàkk koo jël wuti naag fi suñ jamono tollu tey suñ jamono moom ki moom génne asaka lay tiit moom ñu laaj ko asaka loolu lay tiit ndax xalaatu koo joxe waaye ki nga xam ne moom ñu nangu koo ñu gàntal ko bañ koo jël lay tiit wuti naag fi jamono toll nga xam ne bari na ñoo xam ne ñu laaj leen ko moom mooy li ñuy tiit ñoom ak it bu leen ko kenn laajul tañ nam ma koo def itam suñ ko génne ko mu bari rek mu naqari leen ndax bari gi lim bi seen xol du ko àttan ngir joxe ko te fekk sa asaka bu baree rek sa alal daa bari waaw sa asaka moom bu baree rek sa alal daa bari ndax su fekkee million bu ne dañ lay ci laaj 25,000 juróom junni million bu ne loolu boo xoolee sa asaka mu bari rek la nga yor moo bari te ki la joxoon rek moom moo la laaj te dafa la laaj rek ngir barkeelal li nga desi ak yokkal la ko kon foofu boo amee xel sax doo gàntal nga xam ne soxla ban mbirum noonu la tëddee biñ demee ba Abubakar Siddiq jóge fi ba Sayidna Omar nekk xalifa jullit ñi jamono boobu itam dikkal na Omar bëggoon Sayidna Omar jël azakaam waaye Omar daal di gàntal moom itam ne ko xalaatuma ko loo yeneen bi nanguutoon a jël ci yow Abubakar Siddiq nekk fi ba jóge te jëlu ko ci yow du ma ko jël ci yow lu mat fukki ati Omar yoo xam ne jamono mu ne day bëgg Omar jël asakaam te na ko du ko nangoo jël nga xam ne bi Omar nekk na fa ba nim génne àdduna moom Sayidna Omar musta nangoo jël asakaam ginnaaw bi nga xamee ne Sayidna Omar jóge na fi itam ba Sayidna Ousmane nekk fi Sayidna Ousmane moom it loolu la wéyal musta nangoo jël azakaam tiwul sax am na ñettali yi wax naan Ousmane jëloon na azakaam waaye loolu mel ne wérut wax ji gën a wóor mooy Sayidna Ousmane la ko Abubakarin waxoon Sayidna Omar waxoon ko loola rek la ko waxoon waaw dafa gàntaloon moom it ne ko du ma mën a jël sa asaka ci loo xam ne yonent bi daf ko gàntaloon Abubakar gàntal ko Sayidna Omar gàntal ko daal ni loolu du ma ko jël wax nañ ne li gën a wóor mooy Sayidna Ousmane mësta nangoo jël azakaam ba nim faatoo moom saxla ba ndax ci xilaafa Sayidna Ousmane boobu ci la nelawee kon loolu doy na waar lool sun boroom maanaam li nit ñi nëbbu ci seen biir moom léeg-léeg daf koy feeñal waaw xibaar ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom it mu jottali ko waat ko jullit ñu yàlla da ciy jot wa minhum man ahada allah la in aatayna min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma aatihum min fadlihi baxilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa anqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima axlafu allaha ma wa'aduhu wa bima kaanu yakdibun sun borom daal di wax ne waaw ñoom alam yaalamu xanaa dañoo xamul ni anna allaha wér na ne yàlla moom yaalamu day xam sirrahum li nëbbu ci seen biir wa najwaahum ak seen ndéey li ñuy ruumanaat ci suuf di ko déyante sax sunu borom mi ngi koy xam xanaa ñoom dañoo xamul loolu wa anna allaha wér na ne yàlla moom allaamul ghuyub mooy ki xam kumpa yi ya'lamul jahra wa ma yaxfa sunu borom mi ngi wane ne doomu aadama yi ñoom xanaa ñoom dañoo xamul na ñun yàlla xam nañ li nëbbu ba xam li ñuy déyante kumpa yëpp ñun yàlla xam nañ ko alimul xaybi wa shahada xam nga alquran nag fi mu nekk nii booy xool dafa wàccatul ayat alquran wàccatul waaye kon
ba léegi rek boo muytul dana bari ñu yàlla wàcce aaya ngir feeñal leen ndax jumbul ba tey xañ na yu mel nii mi ngi am waaye nag alquran a wàccatul waaye bi alquran wàccatul tam mën nañu gis ne daanaka mi ngi wàcc ndax ba tey mi ngi fi te la mu waxoon ñooña rek képp ku jëf-jëf jooja ba tey wax na la ko kon ba tey daanaka bu nekkul loo xam ne danaan mi ngi wàcc itam nañ xam ne ba tey mi ngi fi di àtte lam doon àtte nga xam ne doxin wi sax la ba doxe ba suñu borom wàcce ci moom aayaat yi day mel ne aayaat yooyu dañu ci di wàcc ci képp ku jëf-jëf joo xam ne moom la sax la ba jëfoon waaw kon bu aayaat yi wàccatul tam nañ xam ne yi wàcc te ne fi moom maanaam dafa topp rek jëfi doomu aadama yi bépp aaya alquran boo gis moo am ñu muy tagg ngir lu ñu jëf ba tey rek képp ku jëf-jëf jooja alquran tagg na ko bépp aaya boo gis tam mu am ñu muy ŋàññ ak fu mu leen di dëkkal ci mbugal ak yu mel noonu ba tey rek képp ku jëf-jëf jooja alquran ŋàññ na ko te itam dëkkal na ko foofa sun boroom subhanahu wa taala jàll na it sax di melal naafiq yooyu di wax ne munaafiqoon yi ñooy allazina yalmizuuna almutawwiina min almuminina fi sadaqat wallazina laa yajiduuna illa juhdahum fa yasxaruuna minhum waaye saxira allahu minhum wa lahum adabun alim daa ne naafiq yi allazina mooy ñi nga xam ne yalmizuuna dañuy sikkal di ñaawal di saboote almutawwiina way coobarew yi min almuminina ci julli ñi fi sadaqaati ci sarax yi ñi nga xam ne dañuy coobarewu ci julli ñi di génnee seen alal di ko dimbalee ñi néew doole ak di ko def ci yoon yàlla te yàlla tax naafiq yi dañ leen di faral di saboote walladina ak ñi nga xam ne laa yajiduuna duñu am illa juhdahum lu dul seen effort seen doole rek jëf su ko defee fa yasxaroona ñuy ree minhum ci ñooñu daal ne ñoom ne ñi ngi reetaan julli ñi waaye saxirallahu minhum yàlla mokke na leen yàlla reetaan na leen te loolu buñ ko waxee rek mooy toroxtaangi ci ñoom moo tax mu teg ci ne walahum adabun alim mbugal mu metti moo leen di nekk ëllëg loolu nag dafa xaw a jëm ci xasutu Tabuk bi nga xamee ne yonent baa ngi koy waajal ba julli ñi di indi li ñu am kenn ku ne di indi la mu am di ko ca def loolu ñoo gis ne foofu Abdurahman ibn Awf dafa dem xool alalam mu toll ci juróom-ñetti junni ci ay diinaar mu xaaj ko ci digg ba daal di jël ñeent ya daal di koy indi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko sama alal day juróom-ñett la waaye ñeent yi laa bàyyi ngir njaboot gi ak dund bi waaye ñeent yaa ngi nii def naa ko ci yoonu yàlla bi mu ko defee nag naafiq yu fa nekkoon tàmbali di ko basante naan day ngistal rek yi ngistal la rek ñëw na yii laa ak def naa yii laa jooy yi ngistal rek daal tàmbali bëgg a saboote jëfam jooju naan day ngistal keneen ku bokk ci ansaar yi ñu koy wax Abu Uqayl moom doonoon ku ñàkk koo xam ne am na yii def alalam ci yoon yàlla ci waajal xare bi waaye yurul nga xam ne dafa dem ci benn waaye bu yorub tool tàndarmaam mu xëy fa ne ko dama bëgg a xëy ci tool bi liggéey nga wax ma loo xam ne su ma ko fi liggéeyee danaa fi mën a am ñaari àndaari tàndarma mu daal di fay xëyal waaja bam fa noppi waa ji jox ko ñaari àndaari tàndarma ndeysaan moom it mu daal di jël benn bi ne da koy féetale këram ak njabootam daal ne benn bi nag dama ko yóbbu ci yonente bi def ko muy sama addiya li ma man ci li ñuy waajale xare bi mu ñëwee indi àndaara tàndarma boobu mooy daal ne wala ñaar rekk la woon benn bi dama koo bàyyee kër gi njaboot gi bii nag maa ko def ci waajtaay wi moom it bi mu defee noonu naafiq yi di ko basanti naan ko xam nga ne lii moom de yàlla soxlawu ko lii mos bu ñuy laaj xam nga lu toll ni taxul ñuy wax li lan la mën a jëriñ ci lu toll ni xare bu ñuy waajal di ko reetaan
di ko ba sant moom it di sikkal néewaayam ni loolee mu joxe te mu néew waaw xam nga fii boo xoolee daanaka sun borom mi ñu fi wan ne mucc yombul daal mucc yombul ginnaaw ki barele bu defee ci bareleen mi ne day ngistal ki néewle it bu defee ci néewle ñu xeebal ko wax dëgg doy na waar waaye gis nga ñoo ñëpp rek sun borom mi ngi leen di feeñal mu bokk ci melokaanu naafiq yi allazina yalmizuuna almutawiina min almuminin fi sadaqat wallazina laa yajiduuna illa juhdahum waaye fa yasxaruuna minhum waaye day saxira allahu minhum walahum adabun alim kon mbokk yi yëpp ay jàngat la yoo xam ne suñ ko bañee moomale démb te wàccee ko ci suñ jamono rek te kenn ku ne xool ci boppam rek danañu amal njariñ egsi nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi insha allahu taala danañ ci dellu siwaat ak yéen ak ay jërë ngeen jëf tabaarakallah